asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi leen di dalal jàmm ci seen émission riiru jamono di am yaakaar ni yéen a ngi ci jàmm et que seen njaboot yi ñu ngi ci jàmm bii mooy suñu ñetteeli numéro jugoon nañ fi tàmbalee ci référence yi nga xamante ni si lañu war a sukkandiku pour pouvoir justement mën a dund xool diggante aada ak diine fan la aada di sooxee te xam ne que diine moom mooy suñu moteur am na aada yoo xamante ni su rencontré ak diine day mën a jàll mais su rencontré kay diine ak diine aada boobu moo war a mën a tëb ñu teg ci suñu deuxième numéro toujours ci même base de référence bi li ñu dëgmal mu doon tabaski naka la ko diine gisee ak naka lañu ko santee ci diine ak lan lañ ci aada teg te mu doon fitna ndax diine moom lu ne teg doon fitna waaye aada li ne teg tey doon fitna ci li nga xamante ni diine nanguwu ko tey nag incha allah suñ leen nuyoo ba pare nemmeeku leen ñu ñëw ci troisième numéro bi nga xamante ni rapport ñun bi ñu am ak diine c'est-à-dire je m'explique yenn saa yi da ngay gis la plupart du temps nit yi wala nit ñi njëkkee si ñun naa kon li may wax toujours l'histoire dañuy diisoo dañuy waxtaan du pour wax ni ñii ñoo gën ñii mais dafa am ñoo xamante ni ñoo ëpp équilibre que ñeneen mu am lu tax parce que soo saxee ci liñ la tere daal di bañ a tënk sa bopp ci liñ la may su boobaa yow yaa dugal sa bopp ci fitna donc l'histoire en fait c'est simplement de dem toog am benn focus ci jamono bi li xew ci riiru jamono bi et mën a dellu si waat suñu xel ak faire des comparaisons yoo xamante ni daf ñuy permettre ñu xool lan moo tax yenn yi di sooxe l'objectif comme ni ma koy waxee n'étant pas de devenir parfait mais l'objectif étant d'avoir des vies équilibrées ba nga xamante ni dañu am ngërëmal yàlla mu yërëm ñu it ndax ko borom bi pour ko mën na yërëm il faut que yow nga mën a yërëm sa bopp pour que yow nga mën a yërëm sa bopp dangay taxaw seetlu si sa ay jëf daal di xool li nga xamante ni moo yenn maanaam nga koy def li yenn wut maanaam nga ba ko soo ko mënut a bàyyi nga jéem koo ba ak sincérité donc nekk ñu fi pour doon des gens parfaits ginnaaw loolu tey suñu sujet toujours dans cette même optique et même logique bi mooy ñun naka la ñu positionner suñu bopp ci diine ak aada position bi diine ci l'islam dafa am lu ñuy woowee base acte juridique acte juridique mooy lu simple la ci l'islam dafa am li nga xamante ni farata la mooy obligation ci français mooy yow amoo choix loolu def force am li nga xamante ni dafa xaram loolu amoo choix mooy interdiction loolu mënoo koo def donc li nga xamante ni mooy farata bi soo ko deful dangay am bàkkaar li nga xamante ni mooy li nga tere li xaram soo ko defee dangay am bàkkaar ñaar après mu am li nga sopp soo ko defee am tuyaaba soo ko deful dara du la ci fekk ci àtte mais après di ngeen gis bu ñu sorale loolu mooy li ñu sopp am lu ñu sib soo ko bàyyee am tuyaaba soo ko defee def nga lu ñu sib doo ci am bàkkaar mais am na ay conséquences donc nañ ko gis après am liñ naan la dagan na def donte ni que tu n'es pas obligé de le faire mais su la neexee mën nga koo def loolu exemple yi tamit bëri na obligé woo def ko maanaam tunkoo foo def ko mais boo ko bëggee def xamal ni que charia nangu na ko voilà donc sopp sib xaraam halal ak li dagan ce qu'on appelle ce qui est licite donc aujourd'hui
rapport ñun bi ñuy am en général dans la majorité si ñi ma ko sañ a wax jiital ci sama bopp mooy ñun dañuy xool si lii xaraam na lii dagan na woo man daal affaire yi daal c'est compliqué quoi diine bi quoi lu yëkkati ñu dañ koy tere quoi xam nga affaire yi doo dundu doo kii xam rek daal di ñaxtu mais yow li ngay ñaxtu danga war a xam ni que dafa am fu ñu ko teg te li ma si neex mooy ñun ñëpp jiital ko ci man xam nañ ni que borom subhanahu wa taala wax nañu ne buñ doon dajaloo ñun ñëpp di def benn bàkkaar di ko def daa jëkk àdduna wërngal këpp ñu génn mës a nekk àddina génn àddina nekkaat ni ci àddina ñu nar a ñëw fekk ñu ci àddina ñu dee bàyyi leen fi ñun ñëpp bu ñu dajaloo woon def consensus di def lu xaraam amul dara lu muy wàññi ci borom bi de la même manière même quantité boobu daal di booloo di def lu baax amul lu mu yokk ci moom xanaa kon kooku bu amee lu mu la tere ak lu mu la autorisé defal la ay acte tegal la ko pour mën la gënee xanaa kon yow pour yow la xanaa kon loolu yow pour sa équilibre bopp la koo xamante ni yow mënuloo impacter ci existence am mënuloo impacter ci dundam mais moom mën na impacter ci sa dund moom moo yor sa courant maanaam bii nii su ne tap affaire bi lamp yi fay moom lu mu la tere yow ngal la muusal kii yow mënoo ko impacter mais moom mën na la impacter yow xoolal fan la sa intérêt nekk sa intérêt fi mu nekk du que nga ñëw en fait di muusantu ak moom ndax ka ngay muusantu surtout que moo la sàkk c'est-à-dire que loolu c'est un truc boo xamante ni c'est très marrant parce qu'on s'en rend pas compte en fait on sait que ñun ñëpp que yàlla moo ñu sàkk on le sait c'est une unanimité même ki gëmul yàlla il le sait que yàlla moo ko sàkk xam na ni que du ko tuddee yàlla mais na ko tuddee neneen parce que xam na ni que du moom moo indi boppam ci kaw suuf mais dañoo foog ne ko ñun mën nañ koo conditionné li imam bi doon wax keroog ndeysaan mu ne dafa am ñenn si ñun dañoo foog ne ko ñun yàlla ñun lay liggéeyal quoi parce que dangay toog mesurer sa bopp daal ne waaw man lii aw ma ko lii bëggoon naa ko mais lu tax kii am te man aw ma lii nana nii kenn ñee naa la déedéet du sa wërsëg du sa nangam mais même bu doon sa wërsëg yow yaay kan ba borom subhanahu wa taala yow war a toog nga koy commandé naan ko man lii ak lii ak lii ak lii ak lii su ko deful nga taxaw di ci ñaxtu pourquoi te xam ne que sa ñaxtu boobu moom yow li nga war a doon li nga mën a doon li nga bëgg a doon li nga fas yéenee doon li mu bëgg nga doon li nga sopp doon li nga xamante ne soo ko doonee du baax ci yow li nga xam ne soo ko doonee moo gën ci yow li tax mu sàkk la mission bi la fi indi li tax te lépp moom moo la ko gën a xam moo ko bind moo la tëgg daal lay indi na daal lay bàyyi ak sa bopp yow ngay jaay muus donc nag tey jii dañuy xaw a taxaw tamit ci loolu ñu yeddaat suñu bopp daal di waxante dëgg on va dire quelque part daal di taxaw xool li nga xamante ni moom lañu teg muy acte l'islam yi lu tax ñu war cee sukkandiku ak fan lañuy yóbbu donc suñu taxawee ci première partie bi mooy choix de vie bi nga xamante ni yow danga ko war a analyser yow choix yi ngay def si ñett premier bi mooy liñ la tere deuxième bi mooy li nga xamante ni mën nga koo def ba pare ñu jeexalee ñetteeli pàcc bi mooy lan moo tax nga war a tànn bii yoon te bañ a tànn bële ak lan lay indi léegi yow liñ la tere ni ma ko waxee sànq ci commencement liñ la tere dañ la koo tere parce que baaxul ci yow terewuñ la ko parce que en fait soo ko defee yow dangay yàqal borom buur yàlla mënoo koo yàqal dara man mënuma koo yàqal dara yow liñ lay tere pour yow la ñu joxe ay exemple yow ñu ni la lii soo ko defee ci sa santé dafa xaraam baaxul tox cigarette am na ñu naan de non cigarette dañ ko siib donc soo ko defee c'est vrai que bëgguñu ko mais doo ci am bàkkaar faux cigarette ñëpp d'accord nañu àdduna wërngal këpp day indi feebar am na sañ dem plus loin naan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam temps am woon cigarette nangam ak nangam ak nangam loolu moom si on rentre dans les trucs scientifiques le tabac il vient d'une plante dañ koy saxal donc la plante xaarul ba 2000 la plante xaarul ba 1960 la plante xaarul ba 1860 pour exister
la plante le tabac de plante là. Donc su nekkee ni que loolu dañ koy jël par exemple comme exemple li nga xamante ni dafay yàq santé doomu aadama naka lañ ko mën a sibee c'est-à-dire xel sax da ko mënut a nangu luy yàq sa santé dafa xaram ñu la beneen affaire fen par exemple wax lu dëgg ñu day yëngal arche yow nga foog ni que dafa nekk loo xamante ni dañ la koy tere parce que day yëngal arche déedéet dañ la koy tere parce que dafa am benn cheminement boo xamante ni moom lay créer loolu nit bu du wax lu dëgg dafa am cheminement benn affaire bu muy créer te benn crescendo day tabax benn réalité parallèle à dëgg bi réalité parallèle boobu am na un moment boo xamante ni dina entrechoqué wu ak dëgg bi te buy entrechoqué wu ak dëgg bi conséquences yépp ci ki nga xamante ni moo waxul dëgg ci moom lay wëlbati ko ñu jël beneen affaire ñu ne la yow tere nañ la par exemple nga jël alalu jàmbur ci yenn anam yeeg yëpp parce que am na ay conditions yu bari ci licence nga gis kenn koo xamante ni dina jël alalu jàmbur par exemple sàcc lekk taw xam ni xiif am lu mu jëndee am ko jëndal si yenn conditions yi mu jël loolu am na nu ñu koy gisee ci charia bokkul ak ki nga xamante ne dangaa jël alalu jàmbur comme ni ñu koy defee dans la plupart on va dire dans 99% des cas ba pare di ko justifier yow tas nga yaakaaru nit jël nga loo moomul dina la indil prison wala dina la indil ay dóor wala dina la indil lu ne yow instant boobu ki la ko tere woon mooy borom bi subhanahu wa taala laata justice laa lay wax de moom loolu yëpp la doon bañal moom est-ce que moom dóor nañ ko est-ce que moom def nañ ko est-ce que moom am na loo xamante ni yow li nga def am na jeexital ci moom déedéet yow tere nañ la mbir njaaloo par exemple am na ñoo xamante ni tey jii fu ñu déggee nañu rek parce que dafa nekk sujet boo xamante ni dafa xaw a doy waar ci jamono bi ñu ne ka ko doon def ba ko kooku ka ko musuta def ak ka ko doon def ba ko tuub ñu ñaara yam macha allah ndax borom subhanahu wa taala amul bàkkaar bu mu dul baale ba ci bokkaale te bokkaale dañ ne la su nekkee ne que jéggalu nga ko personnellement toog jéggalu ko sincèrement buur yàlla da koy baale donc nit ki tant que yaa ngi ci kaw suuf di dund amul la yàlla mënut a baal et aussi nit ki parce que paaseem def na ah non loolu dëggal bal bi ça ne compte plus nit ki mës na def defatul tuub na non jarul nga koy waxal démbam parce que soo ko waxalee démbam tamit sa gàcce dong la ndaxte nit ki nga xamante ne paase na démbam paase na même bu nekkee démbam moo gën a bon si démb yow mës a dégg yépp ci kaw suuf kooku loolu wéy na tuub na ko mi ngi ci leneen yow da ngay obligé passé ci leneen te loolu yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mënuloo jël nit bëgg koo tënk ci passé moo tax nit ki bul fàtte ni que tant que yaa ngi nooyi mën ngaa tuub tant que yaa ngi nooyi c'est jamais trop tard te nañu bàyyi di décourager nit ñi nga xamante ni dañuy tuub di jéem a nekk ci yoon bi di ko def étape par étape di ko def ndànk par ndànk ñu bëgg leen a tegal ay kii di leen bëgg décourager ak yooyu loolu tamit am na benn imam macha allah tabarakallah bu extraordinaire bu ko doon wax keroog mu daan ne ñooñu ay seytaane nit lañu ndax lan parce que yow yaa ngi gis nit ki nekkoon na ci lu bon réeroon na mi ngi jéem a gindeeku ci kàttanu borom ba mbaax ndax yàlla mooy gindi te moom mooy gide kii il veut nit fii jàmbar amu fi ñu fi góorgóorlu ak jàmbar amu fi ku yàlla dimbali kase moo fi am neex war a naqari borom subhanahu wa taala mooy dimbali nit mu tegu ci yoon bi après moom muy def ay effort am ci effort yooyu la ko borom subhanahu wa taala di xëcc da koy xëcc mais façon xëcc boo xamante ne moom ci boppam du xam fan la doole boobu di ñëwee fan la inspiration boobu di ñëwee fan la détermination boobu di ñëwee donc nit bu nekkee ci yoon lu mu ndaw soo ko mënut a encourager ba ko waaye bul taxaw di ko tëggal naan ko barki Dembo Njaay nga fi doon fecc sabar barki Dembo Njaay nga fi doon mànd di tërëf barki Dembo Njaay nga fi doon njaaloo barki Dembo Njaay nga fi toogoon naan nangam bàyyi leen di wax loolu nit ñi nit ko mënut a entraîner jàppale ko ci yoon bi nga xamante ne mi ngi koy jël mu doon yoon bu baax ak ku mu mënti doon ak nu mu mënti mel soo ko mënul ba ko mu dem yow nga jël continuer sa yoon nga bàyyi ko moom mu jël yoonam loolu mooy dëgg te ki nga xamante ne mi ngi si naka su dul noonu soo ko mënut a jàppale
pour que mu génn ci naka sudul noonu boobu bul ko décourager bu ko fa nekk naan ko toute façon yow safara nga jëm ak yow nangam yow moom jeex nga c'est fini yow mënatoo baax loolu tamit nga la nañu ko bàyyi nañu jàppalante suñu biir di encourageante suñu biir ci avancer nit di nga gis nii tey mu nekk ci loo xamante ni safaan la baaxul mais di nga gis ni que ci li mu nekk ci safaan yépp am na benn secteur boo xamante ni moom du ko foowee yaay gis nit mu nekk ci loo xamante ni baaxul mais julli du ko tardé yaay gis nit boo xamante ni li mu nekk baaxul mais mi ngi def de telle sorte toujours ni que mi ngi jéem a déglu kuy waaraate wala kenn koo xamante ni mi ngi jàngale diine muy jéem a def cheminement kooku danga koy encourager ko ba pare ànd ak moom ci rythme boo xamante ni dina mën a lu muy néew li muy def loolu mën a sax moo gën que nga jël ko di ko décourager loo ci lu néew loolu ba nga xamante ni su duggee su bàyyee beneen côté bi jël le dessus sur côté bi nga xamante ni moom la nekk di gérer en fait moom daf koy nërmeelal donc ça il faut qu'on arrête et donc je disais ces interdictions là su nekkee ni que yow danga ko bëgg a considérer comme gàllankoor nga considérer ko comme frein. Ah non, les gens qui sont là, nan la ay affaire l'islam, machin, dañ la bëgg empêcher nga dund fii daal kuy dund dangay def ku yëfu kuy dund ku dee na nga xam ne dee nga waaw kuy dund defal yëfu kuy dund ba nga xamante ne dee jot na la nga doon def moo doon yëfu kuy dund daal di ñëw impacté ca dee ba sa ruux bu ñu koy soot bu ñu koy rotti si sa jëmm mais ngay souffrir si xeetu souffrance boo xamante ni yëf ya nga daan def mooy yëfu kuy dund nga doon def ñëw impacté ca loolu nga nekk sa bàmmeel li ñu naan nu mu tuddati munkir ak nakir Seydina munkir ak Seydina nakir moom mooy ñaari malaaka yi nga xamante ni ñooy jógee asamaan di wàcc te bu ñuy wàcc asamaan bu ñu la suulee ñi ngi wàccee anam bi nga xamante ni yow noonu nga dundee maanaam su nekkoon dund boo xamante ni daa ñàngoon bu ñuy wàcc dañuy ñàng salliir yoo xamante ni munoo koo supporter xar asamaan daal di wàcc mbolde boo xamante ni tëll ci sa bàmmeel fekk si la allahu akbar yàlla ci buur yàlla musa donc booy dund dangay def yëfa kuy dund waaw mais yëfa kiy dund lu baax moo ci ëpp yëfa kuy dund dangay def ton maximum nga def loo xamante ni dafa yenu maanaa donc interdiction bi li tax ñu indi ko c'est pour permettre la nga mën a yow ñoñal sa life sa vie bi ngay vivre nga ñoñal ko maanaam nga vivre vie boo xamante ni en fait c'est une vie qui te permet de mën a dund ci kaw suuf dund bu am njëriñ dund ak nit ñi dundin bu am njëriñ donc dangay dund bu am njëriñ dundin bu am njëriñ ñu suul la ci sa bàmmeel nga nekk fa façon nekkin boo xamante ni di nga am jàmm xaar bi ngay xaar pour que ñu mën a laa àtte àllaaxira milliards d'années yooyu muy def te mu yàgg bay bëgg na xam te ne mënoo ko sax natt ci dégg ñun ci kaw suuf nattin bi ñu la koy jàngalee sax yow kii yi ñu lay jox référence yi ñu lay jox dañ naan la tu ne peux pas réellement le mesurer par rapport ak li ngay dund fii donc xaar boobu yow déjà fii li ma naan boo taxawee di xaar bus au bout de 10-15 jours di commencer di énerver sama genre yi asama ak xaar boo xamante ne xamoo yan condition nga koy xaaree mais nga la si t'es intelligent mais commence à préparer ici il faut commencer à le préparer ici affaire bi c'est une histoire même booy c'est d'égoïsme maanaam nit ki foofu dafay dagal nga égoïste nga xalaat sa bopp nga préparer en fait ce voyage là nga préparer ni ngay dundee xam ne que yow nii ngay dundee moom moo la nar a permettre nga mën a tranquille tu achètes ta tranquillité léegi dangay gis koo xamante ni moom interdiction bi c'est comme quand tu dis tout de suite les gens quand c'est interdit ouais mais il faut savoir qu'au Sénégal on est dans un pays laïque et tout donc waa li ñuy interdit mais non mais déjà la définition de laïque c'est quoi ça veut dire que ku ci nekk da ngay dund li nga gëm mais donc koy dund de manière à respecter la liberté de l'autre c'est-à-dire que nit ki nga xamante ni jullit la moom c'est pas parce qu'il est dans un pays laïque que dafay dundee nu mu ko neexee c'est pas ça la bonne définition hein attention yow dangaa nekk ku laïque soi-disant sa laïcité la yow mais yow mi nga xamante ne jullit nga amul àddina foo mënti dem ci kaw suuf que dund bi nga xamante ne mooy loi islamique yi mën nga koo teggi te sax
li ci gën a grave mooy ñiy tukki dañ koy gis lan moo tax dëkk yi nga xamante ne fa la jullit gën a néewee seen dundin gën a rangé nit ñi di defal ñoom seen bopp seen propre remarque naan mais ñii nii yenn saa yi booy seet sax attitude jullit dañu gën a yokk attitude ku dul jullit. Par exemple le fait d'être discipliné pourquoi soo nekkee ci dëkk boo xamante ne majorité bi duñu ay jullit suñu discipliné nga jox leen attribut wu dañoo am jikkoy jullit pourquoi parce que jikkoy jullit moom mooy jikko universel bi nga xamante ne foo mënti dem ci kaw suuf moom moo lay permettre nga dund ak ñépp nit buy topp charia nit boo xamante ne dafa gëm yàlla am ragal yàlla di topp règle islam yi fu mu dem ci kaw suuf ak religion bu mu fa mënti fekk dafay mën a dëkk ak ñépp te loolu ñun xam nañ ko maanaam jarul sax ñu koy wax mais liñ naan wax mooy indi wax donc interdiction yooyu ñu la def mais tu sais très bien que interdiction yooyu c'est pour toi et que dans ces interdictions là même su nekkee ni que doomu aadama yi selon dëkk bi nga nekk selon l'interprétation ñoom qui se font des textes et encore interprétation dafa am limite yow gis nga ni que quelle que soit l'interprétation qui se font des textes yow quand tu es orthodoxe maanaam nga jël affaire yi def ko ci base bi ni muy fonctionner ak loo mënti def yow da ngay gis ne que sa avantage la bul sàcc mais àddina bi foo mënti dem boo sàcculee doo am problème bul sàcc àddina bi foo mënti dem boo sàcculee doo am problème bul rey te tey ko àddina bi foo dem te appliquer ko doo am problème bul dugg lu sa yoon nekkul àddina bi foo dem def ko mais dangay mujj sa life dafay tranquille donc tout ce qu'on t'interdit dans l'islam on te dit bul dugg ci ay riba bul fi def ay prêt bancaire bu ko lay bul dem def uti ci ay lay pour mën a layal li ngay def te li ngay def en fait xam nga ni que tegoo ko ci yoon et que li ngay def en fait baaxul ñu dem ci lan permission yi donc ñi ngi ci interdiction bi xamal ni que le fait de suivre ta religion le fait de suivre les préceptes de l'islam ce n'est pas pour en fait te pourrir la vie c'est pour te permettre yow nga mën a am mode d'emploi nga mën a am route boo xamante ni fa ngay teg sa tànk te lépp lu mënti ñëw lu mënti xew ak jamono bi lu mu léegi yow da ngay am benn kii de conduite boo xamante ni daf lay permettre nga mën a garder l'équilibre et ça c'est la base de l'humain léegi nag ñu mën a dem ci permission yi lan moo tax borom subhanahu wa taala am yoo xamante ni daf la koo tere mu am yoo xamante ni daf la koo digal yenn yi nekk obligation ko nga def ko yenn yi nekk loo xamante ni c'est dans la possibilité soo ko mënee nga def ko soo ko deful dara nekku ci mais lan moo la ciy fekk te avant sax ñuy dem ci boobu juste pour conclure ci biir na nga xam li nga xam ne dañ koo sib da nga koy def doo ci am bàkkaar de mais jeexital bi les conséquences daf lay dal même bàkkaar soo ko defee te tayoo ko kenn du la ko bindal foofu ñu am raqib ak atid seydina raqib seydina atid muy ñaari malaaka yi nga xamante ni kii mooy bind bàkkaar kii mooy bind kii tuyaaba yi kii di bind bàkkaar yi te kii nag day sànn allahumma barik balaa muy bind day bàyyi dele kii moom bu baaxee rek day bind kii bu baaxul rek mu may la dele pour mu mën a ñëw rectifier donc c'est pas parce que bàkkaar bindaluñ la ko que doo am jeexitalu bàkkaar bi soo ko xamul et ce n'est pas parce que mbir mi dañ koo sib nga def ko amoo ci bàkkaar dangay am jeexital. léegi sur les permissions lépp loo xamante ni borom subhanahu wa taala daf la ko may daal di la koy permettre am yoo xamante ni sax dalay laaj nga def ko xam nga par exemple le fait que mu naan la deema ñaan deemay ñaan c'est vraiment c'est une recommandation farata la sax ñaan farata la danga war a ñaan nga koy ñaan di ko ñaan moom dalay may nga koy ñaan wala may xam nga ku naan la deema ñaan moom rek moo ko sañ ndax fii ci kaw suuf soo fi ñaanee nit benn ñaar bu ñettee dina la woon beneen kanam ce qui est tout à fait normal moom la def naa la deema ñaan ci permission yi donc yi dafa am partie bi nga xamante ni dañ naan la lu ñu sopp la il t'est permis de am na loo xamante ni dagan na nga def ko c'est permis de le faire te aada du ko nangu
aada du ko nangu mu doon nag si suñu société yi loo xamante ni dafa doy waar parce que dangay dégg ñu naan la waaye même su ko l'islam nangoo aada rek nanguwoo ko donc foofu nangu l'islam lu mu daganal dafa baax tamit nga koy def ak nga def ko ni mu gën a rafete voilà parce que tamit rafetal dafa bokk ci diine waaye nga def ko ni mu gën a sincère aussi te nit ki su nekkee ni que it dem na ba di ko def et que aada bi nga xamante ne foofu lay évoluer dëkk bi muy évoluer aada bi nanguwu ko aada mooy lemu may diine jël place am tey jii si wàllu njaboot par exemple nit li mu war a xam mooy ni que am na partie boo xamante ne même su nekkee ni que yow yaay kilifa yow yaay waajur am na lu lislaam daganal ci yow si sa njaboot danga ci boole ragal yàlla te bañ cay def aada tey jii di ngeen gis parce que c'est un sujet boo xamante ne c'est important lu tax parce que société lan moo ko yor société li ko yor mooy nekkinu góor ak jigéen ñu sëy ci charia am njaboot ci charia loolu war a mën a composer les éléments de la société mooy nit mooy base société donc nit ki nga xamante ne mooy base société moom dafa am base de fonctionnement nit daa am lu muy jongal boppam am lu ñu koy tere am lu mu sañ a def ak lu mu sañu a def je rappelle toujours ni on n'est pas là pour être des perfections on est là pour diminuer suñuy ayib diminuer si li nga xamante ne ñu ngi koy def te baaxul mën na xëcc suñu bopp ci loo xamante ne moo gën ci ñun maanaam yoon bi nga xamante ne moom la yàlla gërëm mais aussi di ko def en rapport avec li nga xamante ne mooy actuellement la logique de la société dans laquelle on évolue tey jii nga nekk waajur yow nga war a may nañ la nga takk jabar par exemple wala sëy nekkul loo xamante ni farata la par contre bañ a njaaloo farata la c'est une interdiction c'est clair c'est net dañ koy tere bu nekkee ni que yow toll nga foo xamante ne munoo takk jabar la alxuraan wax yow ki jigéen ki mun a goo sëy lu la alxuraan wax soo munut a sëy soo amee moyen nga takk soo amul moyen nga woor waxuñu nga njaaloo def na nga woor nga téye sa bopp nga woor tey jii si cette permission là xoolal ñun si aada léegi ni ñu ko defee balaa ngaa takk jabar foog nga nekk milliardaire léegi presque balaa ngaa takk jabar il faut nga yor certains moyens boo xamante ni tey jii xam naa ne samay mbokk jigéen dinañ ma mere mais je suis désolée mënuloo jël góor teg ko ci condition yoo xamante ni mënut a takk jabar condition financière laay wax mënul takk jabar loolu moom it mu jël ko def ko lay dem di foowee boppam ak di foowee doomu jàmbur donte ni que nit ñi il faut être deux pour faire n'importe quoi mais ba tey di yàq société bi daal liñ ñaan njaaloo dafay yàq juróom-ñaari génération juróom-ñaar sept génération la njaaloo di yàq maanaam même yow soo tuubee njaaloo bi nga dem ba mu neex la nga daal di si bëgg a duggaat dem ba mu neex la nga daal di nangam soo tuubee njaaloo bi am na nu muy demee soo amul chance dëgg yàlla dimbali la parce que lépp ci dimbali yàlla la ak ci effort bi nit ki di def mën na am ne que sa juróom-ñaari génération dina yàqu mais am na ñoo xamante ni seen tuub non allahu akbar dafay dëggu ba nga xamante ni am benn remise en question très propre très sain qu'ils vont faire de leur vie et qui va en fait leur permettre d'avoir même un effacement total de leur passé parce que loolu tamit je fais benn parenthèse bokk na ci ñaan bi nga xamante ne man pour man nit war na koy ñaan est-ce que xam ngeen ni que borom subhanahu wa taala am na capacité yëpp mais bii capacité man daf ma neex mooy bi nga xamante ni buur yàlla mën na la effacer sa bàkkaar ba pare effacer ko ci kaye bi mooy alkitaab bi ñu leen di wax nga xamante ne moom lañ lay présenter yu ma xiyam effacer ko ci ba pare effacer ko ci mémoire malaaka yi maanaam mu reformaté mais reformatage boo xamante ni xoolal hacker bi gën a ngand ci kaw àddina boo ko indi woon ci disque dur boobu mënut a bàyyi benn trace da koy effacer lépp yal nañu borom bi subhanahu wa taala defal njéggal yal nañu borom bi subhanahu wa taala jéggal yi nga xamante ni
mooy déggal yu kawe yooyu bàkkaar yi nga xam ne daf koy effacer totalement ba effacer ko ci esprit wu ak ci mémoire malaaka yi ci mémoire bépp disque dur ak stockage boo xamante ne mi ngi ci baatin ak ci zaari yal nañu borom subhanahu wa taala defal njéggal boobu amin. Donc là on va aller si partie où les permissions. Donc comme ni ñu leen ko waxee woon li nga xamante ne farata la obligation li dagan et qu'en fait mën nga ko def mais c'est pas obligatoire nga def ko mais dagan na rek beneen bi muy interdiction xaraam amoo choix lu ñu sib ak lu ñu sopp. Donc si permission yi dangay gis ni lépp lu la yàlla permettre nga def ci ginnaaw da ciy indi facilité lépp li mu ne la obligé nga def ci ginnaaw danga ciy gis lan équilibre. yàlla tere na la nga def loo xamante ni da lay indi bàkkaar mu listeel la ko ne ne lii ak lii ak lii ak lii tere naa la ko bul ko def bul ko jege. moo tax da ngay gis ni que ci ngiri les 4 écoles muy hanbalite hanafiya shafi'iyya malikite dañuy wax yenn saa yi ci ngiri imam malik yenn saa yi dafay tengal ndeysaan radiallahu taala anhu yal na leen borom subhanahu wa taala fayal ñu leen te ñu làq ngërëmal borom bi amin. nga gis ni que yenn ngir yi si yenn yi dañ ci gën a teng que si yeneen yi. ci ngir imam malik kay fa dañ lay wax ni que yenn atte yi ci ngir imam malik daf lay bëgg a soril li nga xamante ni ci xaraam lay jëm am si yoo xam ne dafay njëkk a nekk sib parce que li ñu sib soo ko jegewul doo dem ci liy xaraam. nga gis ni loolu yëpp li tax ñu defal la ko yow muy doomu aadama c'est pour te permettre nga am ay limite mu dayo muy limite. léegi gis même ci autoroute dañ lay defal ay garde-fou te li ma jaaxal mooy ñun doomu aadama yi dañuy accepter organisation humaine bi da ngay gis ku accepter yoo xamante ni ci nit bëgg koo nangul ki ka sàkk. garde-fou soo ko amee ci autoroute da ngeen di gis ni que entre garde-fou bi fi muy nekk mooy barrière dafay am espace entre garde-fou bi ak àll bi par exemple sooy daw ci àll bi di nga si gis sax goudron bi dina wàcc ba tey dina des espace. kon lan moo tax garde-fou bi ñu jël ñu teg ko ci kaw goudron bi wala même bu ñu ko tegee ci catu goudron bi di ngeen di gis ni que ci cat yi ba tey foofu day dégager. lan moo tax garde-fou bi selon yéen puusuñu ko ba ci catu àll bi nga xam te ni ñi lay def yow tey jii garde-fou bi soo ko jegee da ngay par exemple bu nekkee dëkk bu àll da nga naan ba tax si kii bi pourquoi il y a benn espace quand même. loolu mooy limite bi lu tax garde-fou bi suñ ko defee après am na espace yoo xamante ni en tout cas ci dëkk tugal yi di nga am espace boo xamante ni nga ci mën a garer en warning su nekkee da nga am problème ci yoon bi. ça c'est l'organisation humaine. les êtres humains ils sont organisés de manière à te permettre que yow nga mën a am ay dayo ay limites yoo xamante ni foofu ngay yam pour bañ a àgg ci yeneen. ngir yi c'est pareil diine c'est encore mieux. yow lépp li la borom subhanahu wa taala di tere c'est parce que dafa gis ni que soo ko defee du baax ci yow. am nag ñoo xamante ni dañ naan la te man pour man caay-caay foofu la mën a ko tàmbalee waaw ñun suñu maam Adam bi ñuy wàcc ci kaw suuf ci tere la fi wàccee subhanallah. suñu maam Adam bokk na ci tawhid nga xam ne que yonente la yonente yi 224 000 lañu. suñu maam Adama yonente la te yonente du def lu ko yàlla tere te lépp lu yonente def dafa nekk ay affaire ay sabab. tey jii suñu maam Adama su lekk woon ca garab ñun du ñu mën a taxaw fii ba naan laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. du ñu mos neexaayu gëm yonente bi du ñu mos neexaayu jaamu yàlla du ñu mos neexaayu nekk ci àddina di jéema topp suñu borom bi subhanahu wa taala di ko ñaan tout le temps mu musal ñu ci safara auzu billahi mina shaytaan rajim ak ci sheytaan ba pare di ko ñaan mu yóbbu ñu àjjana. processus boobu et d'ailleurs entre parenthèses c'est ce qui fait que mais loolu nañ ci def beneen sujet waxtaan si suñ naan la jigéenu àjjana ak jigéenu suuf xam leen ni que jigéen bi nga xamante ne
dañ koo tabax pour que mu mottali population wu àjjana bokkul ak jigéen bi nga xamante ni dafa dund ci kaw suuf nekk ci kaw suuf jaamu yàlla ci kaw suuf ci yërmande borom bi subhanahu wa taala mu génn àddina ci yërmande yàlla borom bi subhanahu wa taala yóbbu ko àjjana kooku noonu non seulement dafa am leeru jigéenu suuf nga xam ne dafa jaamu borom bi ba pare nekk jigéenu urul ayn gën leen maanaam jigéen bi jóge àjjana dem jóge suuf nekk jigéen bu yàlla gërëm ba mu dem àjjana elle est au-dessus de jigéenu àjjana parce que jigéenu àjjana ay être la yoo xamante ne elles sont faites pour ça ñi nekkoon ci kaw suuf di dem àjjana ñooy gën a rafet ñooy gën a taaru ñooy gën a leer ñooy gën a lépp kon sama mbokk jigéen ñi loolu maa leen ko may loolu beneen sujet bu ñuy ñëw toj si xamal ne que suñu mbokk góor yi peut-être que yéen incha allah di ngeen am ay urul ayn te yàlla nañ borom subhanahu wa taala yëpp yóbbu àjjana waaye na ngeen xam ne que urul ayn boo leen fekk àjjana jigéenu suuf ba daan jaamu yàlla ba àgg àjjana moo ko dàq téeméeri junni yoon macha allah allahumma barik donc ci li nga xamante ne borom subhanahu wa taala daf la koo tere c'est pas pour t'embêter absolument pas c'est pas pour indil la ay jafe-jafe c'est pas pour te pourrir la vie ce n'est pas pour di defante ak yow pour yàlla moom nekkul ci yooyu ak ñun borom subhanahu wa taala xajul ci ñun il suffit que mu yónni benn malaaka benn laaf malaaka bu nee nii àddina mu jeex tàkk waxuma la yow mais nii àddina bu ne ko nii c'est fini donc kooku noonu manoo sax sañoo sax taxaw naan ñi comme yenn ñi def waaw man yàlla lu ma ko def subhanallah yàlla na yàlla musal ci parole yooyu yàlla nañ ci yàlla musal donc liñ lay tere dañu ko tere pour yow nga mën a am équilibre bul laal bul jege c'est pas parce que yow dangaa juger ne que ci sa vie yow nii nga ko bëgg a dundee yow da nga gis ni que dafa am benn niveau de vie boo war a am yow yaa natt sa bopp yow nga peese sa bopp xam ne que yow fii nga war a àgg yow yaa ko décidé et comme fii nga war a àgg et que moyens yi la borom subhanahu wa taala jox yow pour yow mënu laa àggal foofu yow nga créer say propres moyens teg ko ci lu xaraam ba pare daganal ko ba pare li ci gën a garaaw mooy dangay comparer sa bopp ak keneen daan ne waa mais moomu dàq def nanga mais fii ku nekk sa dossier affaire bi man j'aime bien beaucoup c'est de la démocratie ok chacun fait ce qu'il veut mais chacun son dossier chacun ak situation chacun ak jàkkaarloog borom nee na keroog yow ma xiyam bu yàlla dina janoog yow nga foog ni kay borom subhanahu wa taala yow rek la janoon ndekete mi ngi janoog yow ak say moroom xoolal depuis buur yàlla mu créé suuf ci ñun nit yi ak jinne yi parce que si ñun la tëgg jëf donc si ñun le charia di fonctionner alquran si nit ak jinne lañ ko wàccee si ñun lañ ko war ñun ñoo ko war a topp imaginez nit yi existé depuis jamonoy Seydina Adam alayhi salaam ba tey jii 2023 ak ñii ñëw yàlla nañ borom subhanahu wa taala may gudd fan mais lu ñu gudd fan ñun am na ñeneen ñu ciy topp xam ñun nañ dem ñeneen ñi ñëw léegi imaginez noonu ñëpp borom subhanahu wa taala di leen àttendoo même heure même jour même moment te ku ci nekk bu jàkkaarloo yow da ngay foog ne ko yow di jàkkaarloo xanaa kon ngeen xam ne que punkal la ñu amal affaire imaginez ça léegi yow loolu moom mu prévenir la ne la lu la sa aada digal natt ko ci li nga xamante ne ma la koy tere li ma lay tere bu ko def mais ñun lan lañ lay wax waaw c'est que xam nga Sénégal dafa metti donte ni que lii moom daganul waaye xam nga waajur yi bu ñu waxee société bi aada bi moom dafa foor nangam aada lu mu foor ñun ñoo ko foor aada lu mu foor ñun ñoo ko foor tey jii da ngay gis nit mu takk jabar teg ko dem yoonam daañu la waaw noo déggoo nañ si xaw ma ne la xam waa d'accord ba tey jabar ji moom amul benn droit te l'islam jox ko ay droit de mais aada dindil na ko bépp droit ndax aada nee na moom jigéen la dafa war a toog léegi l'islam aada droit yi mu indi ñu ñëpp dëgg seen tànk donc ni que ñëpp xam nañ ne affaire bi c'est pas juste c'est pas grave jigéen la léegi ñu salfaañe ay droit am ci l'islam aada dem ba dugal ko ci yenn yu garaaw l'islam indiwaat ay droit am
teg daal ne ba tey àqam ak yelleefam kenn respecté wu ko donc lii ak lii ak lii moo ko ciy fekk ku góor ki moom aada dooleel ko ne ko lu la neex nga def yéen ngeen foog ni que kooku noonu war naa mën na yor àjjana koo xamante ni moom ca boppam relation am ak yàlla c'est problématique xel mën na koo nangu ni ko góor mën na selon aada ñun Sénégal salfaañe droit wu jigéen boo xamante ni yàlla moo ko teg man waxuma leen affaire wu ay droit code de la famille tout ça moi je parle pas de ça moi je parle des lois de l'islam c'est-à-dire que qui est au-dessus du code de la famille Allah subhanahu wa taala dafa am ay droit yu mu jox jigéen ci biir sëy ku góor ki salfaañe ko société bi daan na ko non c'est normal parce que yow yaay góor yàlla ne ko non ce n'est pas normal parce que kii nit la comme yow nga foog ni que aada dina la protéger bu ko ragee yow marxiyaam su la borom subhanahu wa taala daan ne nittee la ne la yow yaa defoon lii doomu diw yaa defoon lii kii nga xamante ne ñu ko dénkoon mu doonoon sa soxna yow aada défendre na la ci kaw suuf li ma naan góor ñu bari dinañ génn àddina fukki ixlaas ak benn dañ ko yéex a gis ci seen baam mais jigéen ñu bari aussi mais góor yu bari tamit xam ngeen lu tax ndax dafa am loo xamante ni dañ koy togg foog ni que aada ni mu leen doolelee taxawal leen dañ mën def leen neex yàlla jël doomam def ko diggante ñaari waay dencante xale boobu papa ak yaay amel ko ak ñun suñu société def ko comme théâtre boobu muy wax nenifié ko daan ne la doom ji nen la bu dalee sa kaw toj boo talee ci kawam toj te yow soo ko tooñee moom mooy toj moom bu la tooñee day toj waaw d'accord moom bu la tooñee day toj dëgg la mais yow nga dëkk si di ko tooñ te mu doon sa doom yow nga ne dara du la ci fekk parce que aada nee na la dara du la ci fekk parce que yaa ko jur am ñoo xam te ne dañuy taxaw naan seen doom yi maala moom allahu akbar te borom subhanahu wa taala jël ruuxam dugal ko ci jëmm jël jëmm boobu dugal ko ci beneen jëmm jaarale ko ci ñaari jëmm moom ñetti jëmm yi moo tax dangay considérer sa bopp comme like esclave maanaam jaamu yàlla nga jaam boo xamante ne ñaari jaamu ko jur mais yow nga ne en tant que jaam yaa moom nit ki ngay dogal lu la neex ci moom nit kooku dem àddinaam yépp yàqu ndax yow mii ko jur kooku it li tax àddinaam yàqu c'est parce que moom it amul fitu taxaw teg diine ci diggante moom ak ay waajuram te pourtant nag diine ni mu protéger waajur noonu la diine protéger doom liñ naan waajur dafay amal doom ak donc ces permissions là liñ la permettre ci diine am si yoo xamante ni tamit dangay xool naka nga koy defee ki nga xamante ne may na nga takk ba ñeent soo takkee benn abandonné takkaat deuxième bi abandonné ku ci am doom nga abandonné sa yoon nekku ci doom yi wasaaroo nañ ci àddina bi yow nga toog daal ne waaw yàlla ma ko may daal di guux si lex adit borom subhanahu wa taala moo la ko may moom moo la may ngay jur ay nit di takk ay nit di leen toroxal di leen sànni noonu di def lu la neex parce que dañ la may nga takk dañ la may na nga takk ba ñett mais c'est pas une obligation comme c'est pas une obligation comme ni ma ko waxee woon may na on te permet de te marier donc mariage dafa nekk loo xam ne dafa baax parce que dafay baax ci société mais waxuñu la nga dem nga njaaloo te soo mënul nga takk tamit newuñu la nga dem nga njaaloo dangay xaar ba nga mën nga doog koy def donc il faut comprendre en fait que aujourd'hui on est dans une société boo xamante ni li may wax tout le temps dafa pëccëxoo te li indi pëccëxoo bi c'est cette non acceptation de mën a topp borom bi subhanahu wa taala ci li nga xamante ni daf ñu koo tere am loo xamante ni daf ñu koo permettre ñu ne la julli farata la c'est plus qu'une permission c'est-à-dire julli farata la léegi dans julli farata la maanaam obligation da nga ko war def force fa la force ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan def force fa la force moom mu taxaw ne doomam Sayda Fatima radiallahu taala anha ki nga xamante ne moo gën ci jigéen ñi ba pare nekk jigéenu àjjana moom mu ne ko mun naa laa garanti ne mënuma laa garanti julli yow nga war a julli jaamu sa borom léegi nag ci biir julli mu am luñ la ci permettre su nekkee dangaa feebar mën nga toog su nekkee mënoo nii mën nga julli taxaw mën nga julli toog mën nga julli ba tëdd mën nga tiim su nekkee danga feebar mënoo laal ndox yooyu yëpp nekk ay détails dans les permissions mais dans les permissions qui sont dans li nga xamante ne mooy farata sëy mën nga sëy soo sëyee mën nga takk benn wala ñaar wala ñett soo sëyee te affaire bi fonctionné wul mën nga divorcer aadama naa ne la déedéet
mën nga boobu moom mooy les permissions yi borom subhanahu wa taala joxe léegi ci permission yooyu moo xam am ci yi nga xamante ne dañ koo sopp yi nga xamante ni soo ko defee danga ciy am tuyaaba bu rëy soo ko deful dara du la ci fekk non buur yàlla baax yow liñ la tere soo ko defee nga am bàkkaar mais li nga xamante ni dañ koo sopp soo ko defee nga am yiiw li nga xamante ni soppuñu nga def ko vraiment li gënoon moo nga bañ ko def soo ko defee doo ci am bàkkaar soo ko deful nga am yiiw xool leen tableau yiiw bi yiiw on coche côté bële on est à bàkkaar xam nga fee côté bële fan mooy am bàkkaar ci li nga xam ne dañ koo tere soo ko defee bàkkaar sax benn sax dañu coche fii li nga xamante ne obligation la farata force danga koy def mais danga koy def force de mais dangay am ndeysaan yiiw li nga xamante ne dañ koo sib soo ko deful xam nga fii dañ ko def sib defoo ko amul lu nga def ko li ñu sib nga def ko duñu la cocher bàkkaar mais doo am yiw li nga sib soo ko deful tout de suite nga am yiw te doo am bàkkaar fii benn da nga ñu amagum de mooy li nga xam ne dañ koo tere boo ko defee si ngay am bàkkaar mais fii beneen colonne bi yeneen yépp dangay am yiw li ñu sopp nga def ko am yiw li ñu sib nga bàyyi ko am yiw li ñu la tere nga bàyyi ko am yiw li dagan nga def ko nga am si yiw ñeent yëpp dangay am yiw donc à un moment quand on fait la balance entre li nga xamante ni borom subhanahu wa taala da koy tere les interdictions par rapport aux permissions mais on gagne carrément sur le tableau des permissions il faut qu'on arrête aussi la religion islamique religion diine bi l'islam nekk jullit ne se résume pas à lii dañ la kaa tere lañ la koo permettre si liñ la permettre yëpp moo ëpp yiw téeméer junni yoon li nga xamante ne dañu ne la yow li xaraam bul ko def mais à côté il y a plein de choses yoo xamante ni tu peux les faire ba pare am ci lu baax donc tey jii ñun rapport bi ñu am par rapport ak diine jël aada tamit teg ko ci dafa nekk rapport boo xamante ni ñun ñooy la partie perdante su nekkee ne que dangaa jàpp ne liñ la tere dañ la koo tere pour on va dire familièrement pour te saouler en fait kenn tere wala pour sonnal la dañ la ko tere parce que justement ce qui nous ramène à notre troisième partie c'est pour te permettre d'avoir un équilibre dans ta vie nit dafa soxla équilibre un être humain pour que mu mën a jëriñ boppam mën a jëriñ ay mbokkam mën a jëriñ njabootam mën a jëriñ société bi parce que nit booy évoluer dangay évoluer forcément dangay li ngay def dafay impacter que mu neex que mu naqadi la ci société ak ci communauté bi ngay dëkk dafay impacter neex naqari donc du coup yow lan nga war a njëkk a def mooy am vie boo xamante ni yow dangay am équilibre cet équilibre là mënoo koo am lu dul nga tënk sa bopp ci li nga xamante ne dañ la koo tere yaatal sa ay jëf ci li nga xamante ne dañ la ko permettre am na benn xadis boo xamante naa leen ko indi xadis bi mais vous allez ñun waa Sénégal on va comprendre ça tout de suite ñu ne la xadis bi mi ngi ñëw ci les jardins vertueux amoon na ay références yu ma si joxe woon man ci sama TikTok muy sous virtual hand si xadis yi bii nii c'est le livre des convenances à adopter en matière d'alimentation maanaam ci wàllu lekk xadis ma koy xool daf may fàttali ma nekkee xale Sénégal yi ñu daan wax ñu ne le fait de manger ce qui se trouve devant nous maanaam nga lekk sa kanam Sénégal ñaata d'entre nous la ñu mës a di dóor ci bopp ci biir ci bool naan la yamal ci sa kanam loolu nekkate xadis la yonent bi saa sallam ma ko wax Omar ibn Abi Salama mu ne alors que j'étais enfant sous la charge du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam durant un repas donc bu mu nekkee xale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yoroon mu ne ma main se promenait autour du plat donc loxoom da doon taxawaalu ci bool bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam me reprit en ces termes yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy fàttali ni ko ô enfant mentionne le nom de Dieu avant de commencer mu ne ko yow xale bi neel bismillah waxal turu yàlla balaa ngay tàmbale mange de la main droite lekkeel sa loxo
ndeyjoor loolu tamit nekk loo xamante ni dinañ ci ñëwaat léegi de plus en plus nit ñi dañ tàmm lekkee loxo càmmoñ ku koy lekkee doo tàqalikoo ak seytaan mu daal ne ko mange ce qui se trouve devant toi te na nga lekk li nekk ci sa kanam xadis boobu ñëw na ci Buxaari ak Muslim yàlla na leen borom bi subhanahu wa taala gërëm te gërëmal ñu leen xadis boobu mi ngi lay wan simplicité bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon lekkee ak xale di ko jàngalaale comme ni ñu daan def Sénégal bu njëkk ba n'hésitant pas donc on te dit aller enseigner les convenances à adopter loolu ay convenances yoo xamante ne ci charia la bokk te pourtant Sénégal dañ naan la aada Sénégal kay xale daa am lu nekkee mais du aada Sénégal loolu charia la mu am beneen bi mooy interdiction bi ñu lay wax ni que booy lekk tàndarma ak yenn façon lekk yi nga koy lekk ñaar par ñaar ñu ne la dee ko tóolal te soo koy tóolal na nga calculer ne que nit ñi am nañu ku ñuy lekkal loolu c'est quelque chose qui est très important parce que da ngay gis ci hadith yi lépp li nga xamante ne ñu ngi koy indi même ci wàllu mu ne l'ordre de manger au bord du plat nga lekk ci sa kanam mais au bord maanaam gis nga Sénégal dañaa ne day lekkee ci côté yi di évoluer ba ci digg ndab li mais bul dem commencer ci digg ndab li hadith la ñu ne la réprobation de manger allongé sur le côté réprobation mooy loo xam te dañ koo sib terewuñ la ko mais gënul li tax parce que loolu yonent bi sallam jàngale la ko mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko jàngalee pare am na ay conséquences même ci wàllu médecine da ngay xam ne que baaxul ñu daal ne la am na yeneen recommandation par exemple soo lekkee pare nga mar sa loxo balaa ngaa raxasu loolu du aada sunna la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam le fait d'augmenter le nombre de participants à un repas ce nombre de participants là ça veut dire ni que ngay woote nit ñi mën a bokkoo ñu ne la dana aada la aada boobu ci charia la jóge donc mu nekk permission ak mbir yoo xamante ne yaa ngi koy def dafay gën aussi soo koy def nga xam ne que lii sunna la te sunna boobu da nga ciy am yool am ci tuyaaba ci yéene bi nga xamante ne moom ngay am sooy def mbir mi donc rapport bi ñu war a am ñun ak charia mooy rapport boo xamante ne dañu war a xam ne que on ne suit pas la religion pour suivre des contraintes et adopter des choses parce qu'on nous les permet mais dañuy suivre diine pour mën a am équilibre ci suñu vie et cet équilibre là c'est important en fait qu'on puisse le travailler cet équilibre là c'est extrêmement important que ñu ci liggéey te loolu mënoo ci liggéey lu dul yow ci sa wàllu bopp que tu prennes le temps de xool li yenu maanaa li jaadu ak li jaaduwul sa xel lim la may ne que lii baax na wala baaxul su ko defee nga xam ni que terewuñ la ko pour te saouler comme ni ma ko wax pour t'empêcher de vivre pour t'empêcher de tourner en rond dañ la koo tere parce que baaxul ci yow et après di nga gis ne que sax baaxul ci nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si sa kilifteef comme par exemple góor ñi nga baaxul tamit yow miy jigéen si sa njaboot ndax jigéen lu sa jëkkër nekk sa kilifa yow yaay ki nga xamante ne moom lay dénk këram donc yow tamit danga war a def de telle sorte ni que dundin bi ngay dundee ak ni ngay yaree sa njaboot parce que moom mooy base bi société mi ngi defaroo ci biir kër ñun ñëpp dañu war a toogaayu li ma naan premier ministre de suñu borom kër yi mais day fekk mu doon borom kër boo xamante ni ragal na yàlla et que mi ngi teg moom boppam ci yoonu yàlla te mi ngi ciy jéem a góorgóorlu su ko defee ki nga xamante ni mooy premier ministre am di soxnaam mën a taxawaay boobu ci njaboot bi di ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu yombute qui nous facilite les choses parce que fii ñun ñëpp on a nos vies on a nos passés on a notre vie présente et on a notre futur inch'Allah yàlla na doon futur boo xamante ni dina yaatu et qu'on jouera ay rôle yoo xamante ni dina am importance si doomu aadama yi am importance si ñun ak suñu njaboot donc maa ngi leen di dénk tout simplement que lépp loo leen di defati ngeen teg aada teg diine xool yéen
pas yéen li leen arrangé mais li nga xamante ni moom la yàlla gërëm parce que li nga xamante ni moom la yàlla gërëm forcément yow daf lay arrangé même boo ko gisagul te dinga ko gisi te bañ à chaque fois di xaar ci li ñuy def mu am tout de suite benn récompense buy ñëw derrière parce que borom bi subhanahu wa taala il n'est pas là pour récompenser il est là pour nekk suñu buur ñun on est là pour jaamu ko léegi nag ci kaw jaamu boobu suñ ci amee buuñaa mooy récompense yi alhamdulillah te nañ ko ñaan lépp li ñu bëgg mais liñ koy ñaan yàlla na doon li gën si ñun su ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci attention bi nga xamante ni tey moom ngeen amal ci suñu numéro bi di suñu 3e numéro Riiru Jamono di ñaan yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala musal ci xew-xewu jamono yi ci lépp loo xamante ni nekkul lu rafet yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala musal ci xew-xewu jamono yi passé musal ñu ci xew-xewu jamono yi ñëw te boole ñu ci ñuy defar jamono boole ñu ci ñuy dund bu gën a mucc ayib ci jamono sàmm ñu sàmm suñu njaboot sarax ñu jàppale ñu ba nga xamante ni lépp loo xamante ni ñi ngi ciy yëngatu mu mën ñu koo yombalal te lépp lu ñu yëngatu yàlla na doon lu borom subhanahu wa taala gërëm xam naa ni nag yenn saa yi ci waxtaan yi dina xaw a ton bi yéeg wàcc mais dañ naan dañuy wax ak passion di wax parce que dañu am envie partager ak yéen cette vision on va dire facilitante qui nous permet de pouvoir tënk suñu vie en tant soit peu ci charia bi et que ñu gis ni am nañu facilité def ko malgré fépp fu ñu mënta dund ci kaw suuf ñu gis ni que borom subhanahu wa taala mi ngi ñu koy yombalal et empêché wuñu ñu am ay bac plus 5 ay bac plus je sais pas combien empêché wuñu ñuy làkk plusieurs langues empêché wuñu ñu am dund bu normal on va dire bu correct bu modeste donc ñu jàpp ni que mën nañu jàppalante ñun ñëpp daal di jël yoon boobu jàppalante ñun ñëpp daal di jéem a góorgóorlu suñu ay qualité ak suñu ay défauts surtout parce que je me dis que c'est grâce aux défauts que l'on voit l'accent qu'on peut mettre sur nos qualités et c'est grâce à nos qualités qu'on arrive à nous pardonner nos défauts et que nous aussi qu'on se pardonne nos défauts et qu'on essaie d'avoir des défauts corrects. Assalamu alaikum wa rahmatullah.